dara ngeen jëf mbokk internet yi bëss total tv ñoñe diwa dge genn rek apo communiquer di sa addu rek li tax nanguno joxo ki di president Ousmane Sonko apo fils de parrainage ñom nak ñu say xamle ne jamana ji nak atté bi 6 sabu ci fay atté won fofé ci genn soor ban waxon rek ñu daan na dañ joxo ki di president Ousmane Sonko delé ko ci liste électorale ñom ñu na rek état bi dafa defone apo recours bo taxé to lolu mo tax nanguno jox jamono ji ki xamantene modi president Ousmane Sonko li di fils de parrainage fek atté bi dal demul rek ba définitif ñom duñ ko jox ben yoon li xamantene sen modi fils de parrainage ndax japp na na jamono ji état bi dafa def recours sa ginnaw lolé nga xamantene sen modi atté ba kon nak il faut recours bobé jall ba paré ñi sogo jox ki xamantene modi president Ousmane Sonko fils de parrainage ñoo ñe di wa DC ginnaw ñaari fan ye ki di ay dafi demone fa rek pour jégg jël lolé def fils de prénance ñu interdit ko wala sax ñu balé ko ko fofé rek mu daal fay dugg ndax ñom li lan wax na rek mo tax nangu nako jox ndax ñi di étape Sénégal dono defone ab recours sa bobé la atté kon nak président Ousmane Sonko batay